gaay nar na yéeme bayaale kenn mënu wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bayaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog say su ko jabar ji laaje mu ne yoru ma naa de ay kooru bayaale moom doy na waar Baye ale e Baye ale soppil fecci ko bi Baye ale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali Baye ale changé waaye nee ko dinaa fi jaar incha allah waaw ah waaw man xaj laa dajeel wala golo xam nga li xew xam nga li xew kay yow lu toll ni weeru koor waxuma dara nga yor sa muusum soow di manq ah jàpp sa tuñ yi diw ko ba mu nooy nii yow yaay nit ku bon te def xaj ah boo ko muucootee man muuc sa gannaaw waaw boo ko muucoo ma noq la yow réew nga ah yow amoo ñàkk nga kersa jàpp sa yaram yu rëddi ko nii ah yor say tuñ diw ko ba moom ba waaw yow nit nga wala la yow doo sóor nit ñi romb ñi ngay dajeel xanaa doo leen bàyyi xel ci weeru koor bi te cël ko bu bon bi nga teg ko fan nit day am la muy jomb am la muy bañ lii moo tax lu ne du leen dugg ngelawal junne lu ne du leen dugg solin yu bon yeeg muus bi boo ko muucoo te ma noq amul naa ne boo ko muucoo doo ma noq la léegi yaa xamante bëggam jëmm di wax ak yow may sam est-ce que ma ko ma sa bàyyi yow ngëj xam nga ne lii doo ko def seen kër de lii nga def lii di muuc ci weeru koor bi nii sa mbuusam caakri bi te koo ko fenn réew ak ñàkk jom ak ñàkk fay doo nga leen jàpp nit day bu bokkee ci bu baax day xam ne bu baax la bokk nga yor sëb yow ci koñ bi nga yeewoo yow waaw kon ñun na li xam ci carte bi kon da ngaa jug pour kokkali ma man yow kuy sa baay sa baay laa bëgg xam jàpp la ànd ak yow ba foofu ñu li jëndi sa li nga bëgg a nekk ci koñ bi ah kan Paul Jean Paul yow déggoo ma ji Jean Paul mooy sa baay ñoo tudd yow dam bi waaw jéggalu waaw bul si weeru koor la nekk suñu ko ñëwagul sax. dëgg la kay. suñu ko bu ñëwee dama ma woo ma sa nekk si mbedd. nga jox na leen moom rek bañ a muuc bi xam nga jaakiri moom cere daa baax ci yaram waaw te doom jotagul waaw dëgg la. maa ngi jégalu lii dum la dara di dégg. d'accord bye bye. waaw yow dëggantaan ñu nga ne yow saa mooy sa baay. mooy sama papa wa. am nga ci droit de dëgg yàlla bu la ñëwee moo ci def maa ñàkk a maandu wala sos rek yàlla baax na yàlla na jàmm yàlla waaye nag noonu la bu la yàlla nattoo teg la fi na nga mën di doog defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali Baye ale changé yow changé bismillah toogal bismillah maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm maa ngi coono. ñoom ñoo góor gi. yaa ngi dallu. maa ngi dallu xëy na fay. man maa la óol woon maa la wóolu bi nag wóolu jàmm la ndax maaleykum li nga nekk si koñ bi jaadu la. mais lan laa nekk ci koñ bi lan laa nekk ci koñ bi. maaleykum sama ñàkk bu woor ak sama ñàkk tu bañ a woor yow lu sa yoon maaleykum fu ne dugg nga fa di wax Baye Ali Baye Ali Baye Ali maaleykum lan la. lan la mooy sa ñàkk woor gi nga ñàkk bañ a woor mooy problème koñ bi. yow lan moo si sa gàtt. sama yoon a ngi ci.
man doo waxante ak man di wax ay baatu saaga de soo ma ko waxatee fii dinaa ko jëflante ba mu saf sap ak mu bëgg a jàmm sa waaye bëgg a jàmm ma chef de quartier moo ma fal may di ko charia chef de quartier la fal Ndiaye teewoo chef de quartier la fal waaw yaa chef de quartier rek laay nag banque si kan ah waaw Ndiaye bu dee góor yàlla ko suba naa fekkaat si mayga bi woo ci restaurant bi bu la fekkaatee balaa chef de quartier maa ko bàyyi dafa daal ca kaw yow xam nga ki ngay waxal yow nga xam nga koy waxal yow dama ne xam nga ki ngay waxal Ndiaye te nga wàññi ci kàddu boo yàlla ngay waxal de boo yàlla ngay waxal maaleykum ku dul yow sax bu wóoru ma lijjanti ko dinañ seet di nee nga ba xam dina non yow comme président Sénégal Diomaye waaw na njëkk wóor nga xool bak yàlla bu wóorul moo defal ko bagage waxtu naa yow waaye nag leer man mii soo duggee ci man di nga laalaatee waaw puis secrétaire bu ma woote dégg nga waaw dama ni la dinaa la oo soo waxee Ndiaye boo woote yow bu dee góor yàlla nga sama tur bi jaat ci nga xool yow ma sël nga may wax nga la fi loo wax yow ay tuuraanoon ci la kat bu dee góor yàlla nga jógal xool bu dee góor yàlla nga jógal nga manifesté wu ko man jógal maaleykum xam nga baax sax maaleykum ba parce que tey su ma téye seen dekk ñu bëgg a lekk sama tëgal caa baax Ndiaye da nga woo wala doo woor da nga woo doo woor damay wóor ba naaw di nga bàyyi résultat dinaa bàyyi res Ndiaye Baye ale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru Baye ale ren bi billaay nar na doy waar Baye ale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru Baye ale ren bi billaay nar na yéeme Baye ale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay